tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dalen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal jant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di si ànd ak ñun di fi taataane xibaar la chaîne des patriotes muy noonu bu leen di fàtte di abonné bës cloche de notification bi aimé vidéo bi partager commentaire bokk ni ñëw si vidéo bu ama solo jàngat analyse yu ama solo surtout nag li nga xam ne xew na Touba bokk si ñuy wax ne kii di Soxna Aida Diallo buñ demee ba di ko dàq biir Touba am na ñeneen ñu mel ni ñoom te ñu ngi leen di nangul nag ñu dugg biir Touba si màggal leen gi li ñu def nekk na ay jëf yu ñaaw dinañ si ñëw mu nekk nag mbir yoo xam ne daan nay doy waar lool surtout nag kaawu jëmm ji nga xam ne moom la ñuy seen ñu koy woowee Mame Ndiaye Savon moom nag li nga xam ne def na ko ren si màggal gi daal mën nañ ne mooy yéen bës bi te ñëpp moom la ñuy waxtaane mu nekk nag loo xam ne kenn rafet lu ko bokk yi si loolu la ñuy ñëw tey si vidéo bi analyse yi nga xam ne nag des na ko su amal ndax lii dañ koy bàyyi mu continuer am déet. kon nag Aida Diallo wóor na ko bàyyi nag mu wax ay waxu doxam ak def yëfu doxam ba ban koy defar waaye war ñu ko na génne kat yéen waaw ban fa bàyyi ñoom Mame Ndiaye Savon ñu wax ay waxu dof ak Ngoné Fall moomu te moom kooku sax ab sax bii bëgg yàgg waaw màggal gi yëpp day mel ne moom daal mooy xalifa général moom Touba moom màggal gi ñëpp si moom nga ñuy focus daanaka moom rek ngay wane kon kay moo nañ fa bàyyi Aida Diallo muy def ay yëfu dofam ak wax dëgg yàlla ñu koy defar ànd tànn wala Aida Diallo moom ay yëfu dofam daf ci booleeg mbooloo boo xamante ni moom buñ ko bàyyi bu gën a màgg say Abdoulaye Sow ji ànduma ci de waaw di ànduma ci de jamono yooyu ak jamono yi bokkul waaw jamono yooyu ak jamono yi bokkul jamono yooyu li nga wax nii lu mën a sonne la waaye lii nga wax nii mën a sulaane waaw li mën a ne mooy lakk seen lu bon xam leen ni leen fii du foow kat ak caaxare kat puukare kaay ku bëgg loo puukare loo togg ak di waneeg di def demal ba Dakaaru Njaay bu la neexee nga def ko waaw waaye lu toll na màggal Touba ngay ñëw indaale say géwal ak say lépp indaale say dak indaale say lekk ak say naan say or ak say tagale bopp neen kenn mësul gis waa ji Fatou Salon xaw ma nu mu koy waxatee mu muur boppam sol lu ko neex ki mbagg beeg dënn bi yëpp nekk ci biti boole ceeb boo xam ne indi ay góor yoo xam ne kenn xamul ay jigéen lan kenn xamul lu ñu doon waaw ñoo xam ne kenn gërëmul seen gërëm ñu nekk fa ñu naan ñu leen fi bàyyi rek ñu def yëfu dof ak di wax ay waxu caaxaan ak ba pakañ kon kay moo doon dafa bàyyi Aida Diallo nag sëñ Abdourahmane yow it sama jëriñ moo doon dafa bàyyi kii Aida Diallo muy wax ay waxu dof ak di tëggee ko fecc ba man koy defar comme ñële déedéet lii daal moom na si gars yi jóg ñu teel ko fi jëlee waaw jëmul kër de wala bu dee dañu jàpp ni lii mooy marketing du màggal gi lii mooy tax màggal gi mbooloo bi ñëw daanaka boobu mbooloo amul njëriñ de waaw amul njëriñ de doon dara nag man du ma wax lu ma xamul wax dëgg yàlla billaahi du ma sedd lu ma gëmul du ma wax lu ma xamul wallahi lazim dara jaar la ma ko gis naa ñoo xam ne ñu góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan waaw seen kër doo fa gis yu mel nii jox naa la exemple sëñ Basiru Xelkom waaw Touba Tawfeex dëkkam bee ñu wax Touba Tawfeex sa gannaaw Mbàkke waaw doo fa gis lu niru caaxaan billaahi wal kitaabi jàng rek taalibe yaa ngi fa jàng waxtaan waaw lépp sell lépp set waaye yooyu ñoo yaatuwul maanaam puukare beeg foo beeg tappaleeg caaxaan bi moo gën a yaatu waaw loolu nag dañ ko war a wax war ñu bàyyi kenn diwa fee du ko waxal ñun ñii ñoo ko war a wax te léegi nag dafa yaatu léegi fépp waaw fépp am léegi fépp muy Kaolack ak meri di Saalum ak ci fépp la am taawa nag fépp bàyyeetul fenn wax dëgg yàlla daaka daal laa ko gisul waaw ak ngi bu sëñ Abbas Sall ngi waaw ñaare moom dem naa fa wax dëgg yàlla lii moom wax dëgg yàlla gisuma ko fa waaw forkool yi tappale yi tëgg ke fecc yi solo si beeku yi moom wax dëgg yàlla new fa waaye à part foofu léegi fépp la am fépp waaw ñi ngay wax nag ay ñoom Mame Ndiaye Savon gaay yooyu ak xeet yooyu ñooñu moom li jënd seeni mbir daa jafewut sax li jënd seeni mbir jafewut xañ na ña ca war a jot dañ caa jotut waaye buñ ca jotee moom réglé ko moom du doon problème man ñooñu may wax nag mooy ñi nga xamante ni
ñi ma doon wax maam góor mooy ñi nga xamante ne mel nan wër ta mel ñëw tàbbi ci loxol sëriñ bi nga xam dañuy yeewoo ci kër sëriñ bi nekk ci loxol sëriñ bi ñooñu laa ni la buñ andee naneen naka sudum noonu buñ yàggee ca barab ba des na dindi ci ñoom loolee defar takkoo lan wax defar nit takkoo kii dem di ñëw mënoo ci moom dara jikko jëm yor da koy àndaale buy dem da koy yóbbaale kooku moom taxul may wax dëkkub Sëñ Tuubaa bi nag bu fi waaye mën a gis di wax man ba léegi safar ba mu teroo ba léegi lu ne xew na fi ci nit ñuy jàng alxuraan ci ñi nga xam ne ñu ngi jàng ay kaamil di ko wane fii ak ñiy bind alxuraan lépp lan lu ci nekk man am na ci yooyu tabal naa ko ci groupe bi waaye gisuma kenn wax ci waaye 7 millions de personnes fu mu dajee am na ci ñoo xam dañuy profité dugg ci biir def fa lan fay def tasaare ci réseaux sociaux yi bala ngay lijjanti seen biir ñu delluwaat fan dëkkoon maam Ndiaye sama dëkkul Touba ku ma doon laaj fi mu dal Touba xaw ma ko waaw waaye nag reetat gi baax na reetat ci ba ñi ko war a dégg waaw waaye maam góor ak ku mal ni ñoom Medoune Diop ñoom bu ñuy wax dañ koy bëgg a àtte yoon te yëfi demewut noonu ki tàbbi ci biir yoon yi di def li ko neex ak ki nga xam daa dëkk ci yoon yi ki dëkk ci yoon di yeewee ci yoon am loolu yéebewu ko yoon yi moom ndax dañuy daal di jóg ci ay mbiram waaye ki nga xamante ne dafay jox def li muy def daal di génnaat dem kooku ay mbiram maanaam ma ne su ko di jënd ci tànk-tànk waaw des koy waajal kooku ay mbiram des koy waajal waaw. gis nga nit ñi Sëñ Abdou Lahad gis nga nit ñi bëgg nañu am mbaax fu ñu dégg mbaax dem xenc ji ko waaye am na si ñoo xam ne am nañu fulla bu toll naka fu ñu dem lañu yaakaaroon buñ ko fa gisee wax dëgg yàlla xam ni lii moom wax dëgg yàlla wuuteel ak la nekk Dakar ak la nekk Thiès ak la nekk Mbour ñoo yem képp waaw nit ñi bëgg nañu mbaax de fu ne lay dem di xenc mbaax waaw fu ne lay dem di xenc mbaax waaye daal xam naa ni war nañu jóg seen yi bu baax a baax a baax réewu màggal gi daal képp koo xam ni daal yàlla rek la taxoon a jóg boo demee ba fekk fa la nga fay gis la nga fay gis daal wax dëgg yàlla doy na waar wala riiru gàmm ak riiru leen waaw daaka nag yàlla defal na ma taw fi def naa fa ñaari at waaw non 7 at sax ak at ba muy lakk ay daal xam naa ne riir bii gis ay góor ak jigéen ak di jaagari di togg ak lekk ak feem ak ñu leen di wéy ak ñuy baat rek képp ko yor ab dërëm ñu def la mbàkk ñu def la ab mbàkke di la siyaare di la bëgge wala ñu def la ab sëriñ amu fa de waaw ngi barki démb laa fa jóge sa àll ba ngi bëre bu sëñ Abbas sa àll ba waaw yu mel noonu yow di yàlla wuute na fa waaw Touba it am na fa benn waaye feeñul waaye liy feeñ moom tappaleeg caaxaan kat yi wax dëgg yàlla occupé nañu terrain bi waaw bu ñuy ñëm indaale seen ay journaliste indaale seen ay lépp di solo ka si meeku lekk ka naan ka tëgg ka fecc daal man li ma gën a naqari rek mooy la ñu bayan ay dëgg jàll man wax dëgg yàlla moom daa fa gis dara wuute wu de waaw ay dëgg jàll bi nga xam ne lu ne yàq nañ ko ñun ñëpp waaw naan dafa war a nangam ak dafa war a nangam moom ñii ñooyam képp nag waaye ñii nag nañ leen fa bàyyi noonu pour defar leen bàyyi leen fa ñuy def yëfu dof ñu fas yéene defar mu leen bàyyi ay dëgg jàll muy def yëfu dof ñu fas yéene koo defar moom it waaye duñ ko fa jëlee ba pare bàyyi fa ñeneen naan leen toll leen balaa ren gi di woon di ngeen defar